moo tax logique gu alxuraan lu am solo la ci jullit pour nga jàpp ko nga capté ko lu ko mooy doo ko dégg te boo ko déggul doo ko mën appliquer te boo ko appliqué wul doo nekkati njabootu yonent bi parce que tubaab yi sax li ñuy def doyal nañ ci sëkk doyal nañ ci sëkk ndax adduna bu ñu teg ci alal rek dafa gaaw soof wa fi dalika falyatanafasil mutanafisun waaw yàlla ni yéen tudd concurrence man tudduma ko ci cadre industrie tudduma ko ci cadre commerce ci cadre njub laa ko tudd wa fi dalik falyatanafasil mutanafisun mais concurrence boo xam ni ko mën a rey ko jël àqam def ci sa poche yàlla ne waxuma boobu waaw wa fi dalik falyatanafasil mutanafisun waaw ak tanafus mooy concurrence boo dee def concurrence jëme ko ci njub waaye gën a muus nag kooku tuddul concurrence ci wàllu yàlla xëy na ci sunu wàll lay tudde concurrence ndax loolu lu neex def ndeysaan xam nga seen mouvement boobu wax nañu ni dafa am corps yu ñu war a dindi mu ñu bañ a exister corps yooyu ku ñuy tuddee inspecteur ak ku ñuy tuddee contrôleur ñoo ca nekk ne war nañ leen dindi lu tax wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattabaa hawa wa kana amruhu furuta bu sa chef dëngee ñu ni la kay nekk contrôleur torox nga bu sa chef jubee yow contrôleur nga te jubuloo ñu ni la kay contrôler torox nga waaw yooyu ñaar la wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina ñoo ko bokk chef bi jubul bu mu wut contrôleur bu mu wut inspecteur chef bi jub te amul inspecteur bu jub amul contrôleur bu jub bu mu ko wut waaw moom ci boppam na nekk contrôleur bu boppam parce que dafa am lu tax ñu teg ko te ñu ngi ko jox privilège yépp fa mu tëdd jaaxaan fa du def dara nañ ko fa fekk ñu ko jugal waaw wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wa tabaa hawa wa kana amruhu furuta kooku chef bee ko moom inspecteur bee ko moom inspecteur bu jubee te amul chef bu jub bu mu sonal boppam chef bu jubee te amul inspecteur bu jub bu mu sonal boppam yàlla wax na ko yonent bi ni ko nag ñii di woote ni xër nañ ci yow jaar fii te yëg naa ci seen xol ni man sax faale wuñ ma yàlla ko wax yonent bi seen bakkanu bopp la ñu topp te itam bi ñu boroom yitte kon nag bu leen topp jógal yow doxal sa bopp mais foo mësa gisee chef bu ñu ni bul génn chef bu ñu ni dara bàyyiwula fi lu dul di inaugurer ay chrysanthèmes foo ko mësa gisee mais kooku catastrophe kooku catastrophe la du dëgg wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattabaa hawa wa kana amruhu furuta mënul nekk waaw moo tax administration yi lu jara seet la dafa am bés ma dem seeti Senghor mi ngi jaaxle parce que dañ ko jox ay renseignement won ko ni ko coup d'état militaire dafay bëgg am ci réew mi mu jaaxle ci dof complètement
ma di ci waxtaan ak benn responsable politique mu ni ma fii waxal Senghor ni ko coup d'état militaire du fi am na wér wax ko ni ko coup d'état militaire du fi am xam nga du fi am coup d'état administratif moo fi am parce que suñu demee ba administration ku nekk lu la neex ngay def chef bi du ko yëg ndax amul yitteem mu ni ma demal ni ko foofu la coup d'état nekk ma fi mu ko yaakaare nekku fa waaw te looluy dëgg ndax yëpp dafa dugg si ci côté boobu in jaakum fasiqun bi naba fatabayyanu kat an tusibu qawman bi jahala fa tusbihu ala ma faaltum nadimin affaire renseignement généraux yi dugg yàlla wax na yonent bi ni ko crapule yi bu ñu indilee information na nga def sa enquête bopp te bul sukkandiku ci papier yi ñu la jox yow jógal te crapule la wax in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu maxaafata an tusibu qawman bi jahala fa tusbihu ala ma faaltum nadimin waaw